jàpp jaam àggale ko boromam mu xam boromam gis boromam yéeg boromam dox ci boromam wax dëgg yàlla dañ koy gis la daal mooy titre bi waaw tawhid bi mu mën a ñëw nag jàpp na lépp yàlla ñëpp barke yàlla seen yàlla defal leen barke ak xiiwal ak ngir ak sutura ak kaaraange yàlla bu leen yàqu bu leen yàqal kenn bu leen kenn yàqal yaa rabbi saay rek baati jërëjëf wax nañ lépp yàlla ngeen nangu ñaan seen bi tegaleen ay kàddu tënk leen ay man kay su ma wax moom jeex na sëñ Ndiaye wax na lépp alhamdulilah rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh su may kàddu yu gàtt rek lay doon am na benn waa yoo xam ne ku ko mën a defal ñaani ku ko ku ko wax kàddu bu ñaaw wax ko xeex moom loolu dama leen koy dégg na ko ñëpp ñaanal mu génn bañ ko tee na ko ñëpp ñaanal mu génn bañ ko tee waaye na ngeen góorgóorlu ba bu mu dégg mukk kàddu bu ñaaw ci yéen leneen li ma leen di dénku mooy na ngeen juboo na ngeen ànd na ngeen nekk benn kenn ku nekk jox sa loxo morom ne ko baal ma àq ñu ballante àq kenn ku ne na génne juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom-ñaar génne ko sarax ku ko mon di nga mucc loolu nag amul xaarif amul na le de jinne yi dugg nañ ci gaa yi bu la duggee rek nga jam nit paaka mu génn dem yoonam képp ku saxoo kurus bi jinne bi du la dem waaye saxoo kurus bi day jafe wala nga daje koo xam ne du saxoo kurus tooñ la nga jam ko paaka mu gaañu wala nga mbéj ko mu dee loolu jinne yi la jinne yi ñoo tekkeeku seen kilifa jinne mu ngi feebar 3 mois ba tey jógul ci lal jinne yi doxi nañ seen soxla kilifa yi fi nekkoon Baye Abdou Aziz képp moo ci doon joxe dog mu amee problème ci réew mi ñi ci des yëpp ay oto la ñuy xëccoo ak ay jigéen ak ay xaalis jinne yu ndaw yi jóg nañ na ngeen def juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom-ñaari dërëm juróom-ñaar fukk ak juróom 350 rek baax la 335 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar waaw kenn ku ne na ko génne sarax ko ku la nekk te boo ko saraxee ba pare nga jox ko loxo ne ko baal ma àq da ngay mucc barke Cheikh Moussa da ngay mucc billaahi wallaahi wa taala ku ko def ku ne da nga mucc loolu moo yokkoon a tax pour ma jël micro bi ku koy xam ku koy dégg itam mën nga koo defal sa njaboot wala nga ku la jege nga wax ko man nag xam naa ne yéen mucc ngeen ci loolu képp koo xam ne xaarif nga te déggal xaarif bi mucc nga ci loolu waaye dafa am ñoo xam ne duñ xaarif te nekk ci njaboot bi nañ ko dégg ku mën a def daal nga def ko sëñ Gueye kontaan nañ ci yow kontaanati nañ ci yow yow da nga beral sa waa ji loxo man ba ma gëjee digg conférence bi nga def ko mot na fukki at ak na nga wala passé na ko foofu di dem balay timis ñibbi nga bala ngay ñëw fii mu guddi tey nga fanaan fii di wax rek ba borset kon da nga beral moo tax dama kontaan waaw daa ber loxo waaye bàyyi ko ba suma cant yi ñëwaat même def ko da ngay ber loxo chef ségrégation ngay def baax na de mukk waaye mosuma dégg nga wax tuuti rek ngay wax dem sa yoon waaye tey moom aal nga ñëwee ci base bi waaye sa cant la xam naa cantam la waaye na ngeen góorgóorlu billaay kontaan nañ ci yow billaay wallaay kontaan nañ ci yow bu baax a baax yow yaa ma tere may dox tànk waaye da nga yëkkateeku de adduna yëpp dinañ la dégg barke Cheikh Moussa adduna yëpp dañ la da nga yaakaar ne man loolu nekkul suma bopp bi laa ilaaha illa adduna yëpp dañ la dégg waa alaxira dañ la dégg waa adduna dañ la dégg billaahi milliards yi dana ñëw oto yi dana ñëw te bala nga koy xam ma sangoo suuf ba nga xool barke Cheikh Moussa billaahi kii Cheikh Moussa gërëm ko sëñ Souley gërëm ko mu gërëm la sa sang gërëm la yow raw nga defoo ségrégation def billaahi wallaahi wa taala adduna yëpp dañ la dégg
billaahi walaay wa talaay te kenn mënu laa tere jàll kenn mënu laa tere jàll jàll ngay def di nga jàll billaahi di nga jàll billaahi di nga jàll fàtte woo démb mukk démb ñu doon dox ci xaaxam yi fii ñëw ci kanam la fàtte woo ko waaye am na ñoo xam ne fàtte nañ loolu bu yàgg waaye yow doo fàtte ku gore nga barke Cheikh Moussa yow ku gore nga te Madiba ku gore rek la bu am na benn waajoo xam ne yéen rek yéen a niru ji ko Omar Ba li mu bon xelam buñ dajee rek lépp lu mu yor damay daw sax billaay lépp lu mu yor day su muy jox ma ndax fàttali ku dem ku gore nga ku gore nga billaahi walaay wa taala ku gore nga te Madiba nag loolu la nangu de waaye nga yaakaar ne ngay cokor rek yaakaar ne dangay dem demoo fenn suuf si bu tooyee boo jiyee rek mu sax waaye boo jiyal ci suuf bu baax boo jiyee ci suuf du sax bu saxee du baax gàncax bu baax ci suuf bu baax lañ koy ji leen kenn ku ne nag mooy li ma leen di wax xam yàlla yomb na gis yàlla yomb na waaye am yàlla moo jafe waaye yow am nga yàlla billaahi wallaahi wa taala yàlla moo ma xamal ne yow am nga yàlla te am yàlla jafe na de parce que mën nañ laa woon yàlla rek mën nañ laa woon yàlla nii rek nga ne gis naa ko waaye est-ce que am nga ko ni ñu amee yàlla sax am na ñu bari ñoo xam ne xamuñ ko parce que ki ñemee taxaw ne Cheikh Assane yàlla nga dafa jafe waaye jébal naa la sama bopp adduna ak alaxira jël sa bopp yóbbu bàyyi fa kaddu dem bem ya nga retiré kaddu ba yóbbu loo fa am lan nga fa dese loo fa dese woo dara yóbbu nga yëpp nañ moytu loolu sëriñ bi xamal na ma yàlla rek pare naa ci sang ñaan nee na safara la de nee na foo jublu safara la ngor dafay am nit day am ngor am jom am tegin dee leen di waxe tegin itam su ngeen buggee wax ak jaam yi foog ngeen wax ci tegin dafa baax tegin moom dafa baax man nag toujours ñi ma yar dama leen doon wax ne képp koo xam ne li ñu jalgati def nga ko bul ma woo gendarmerie bu leen tooñ la Cheikh Moussa waxoon nee na bu leen tooñ bu leen xëccoo bu leen fay wante ñetti kaddu yu Cheikh Moussa def ñu ko doon wax lu bari moytu leen tooñ waay même bu ngeen di waaraate bu leen tudd kenn mais nag alxuraan kenn moomu ko yàlla kenn moomu ko ak fu ñu la mën a yóbbu alxuraan kenn moomu ko man bu ma neexee sax ma ne gëmuma yàlla maa moom suma bopp man bu ma neexee ma taxaw ne gëmuma yàlla biñ ma yóbbee digg itam loolu laa waxoon waa ji de ma ne yow da nga ne dangay rey xaj jox ko xale yi ñu yuur bi def ko ci café ma ne ko waxal asabulaay soo ko waxul nag demal tëj ci am mu toog bañ a wax asabulaay ma toog di ko xool ba mu yàgg mu ne asabulaay waaye dañ ma ko waxloo ma ne dañ la ko waxloo bu ne ma ne ko wax baax la mais man julit laa du ma dof di jël yàpp xaj di ko jox ay nit mu ne ma ne ko man ngëm laa def dama topp suma sëriñ ba mu gërëm ma ñaanal ma taalibe yi topp ma wa procureur bi soxna waa ngi ni procureur bi ne Sénégal nag dàqul ngëm loo gëm loolu ngay topp loolu ma procureur bi wax foofu li ngeen gëm dëgg la li ngeen yor ku yor li ngeen yor ak ngeen nag ko ka yor mais loolu mot na waaye ku dof bu la waa ji rëccee nga ñëw ci man yàqu nga de moo tax bi mu dawalee oto bi ñëw ba ci man sëñ Gueye de gis naa yoon wi soo teboon jaar fale indi ma oto bi itam nag na la wérte woon ne dinaa indi oto bi ci Assane waaye ndok ba nga bumusee jaar ci moom waaw parce que loolu dama ko jàngal moom sang ñaan sax bu ko laajee dara mukk ci man lay ko jaarale rek ma ne yoon bi la boobu la daaru yëngu na de waaye àll bu njëkk bala moo tax tey yow àll bu njëkk boobu moom nga indi ma xam ne pays bi du caaxaan de àll bu njëkk ba moo dellu si waat nam tànge woon bu njëkk loolu la Cheikh Moussa Diagne suliwaat moom nga indiwaat ci base bi ata kenn ku ne na fas tey bésu àll la de lépp lu waay fas barke Cheikh Moussa bu amul bu déwénee buñ daje fi mooy du ma wax ci buñ ko robbi barke Cheikh Moussa lépp lu waay fas ci sa xol day am loolu yàlla moo ma ko xamal acca bisimilah
Allahu la ilaha Allah. Allahu la ilaha. Allah. yàgg yow tamit. dëgg la waay waay Gore nga. yow la ñu am. waaw jërëjëf mais sant yow la ñu am. Wal